mbokk yu baax yi safo di ñu seetaan waxtu wu nekk ci chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk moo xam ñi topp le message ci biir réew mi ñi koy suivre ci biti réew ñi faral di commentaire di weccante ak ñun ay xalaat waaye rawatina ñi aimé ñi partager live bi nuyu nañu leen ziar nañu leen tey ñu dellu si waat ci seen jotaayu càmbar waaye càmbaru tey bi nag dañu koy delloo ci wax bi ñu dégg ci suñu capitaine te wolof dina bari lu mu koy faral di wax te mooy ci discours bu gàtt bi mu doon def ci colloque interuniversitaire bi nga xam ni guddi yi ñu toll suñu mbokk yi ñoo ngi koy def mu wax ci benn passage boo nga xam ni mooy baatu alal wala xaalis kenn du ko liggéey dañu koy lijjanti mu mel ni wax boobu nag mat na taxaw def ci ay jànget tuuti suñu capitaine nag daf di ko nga xam ni kàddoom neexul firi waaye defuñu jànget bi en tant que ko nga xam ni dañuy jéem a leeral wax bi waaye dañuy def jànget en tant que selon suñu dégg-dégg ni mu toll ci wax bi ak luñ ci mën a tirer comme leçon pour mën ci jariñante ci suñu biir mu mel ni nag bu ñu seetloo baatu alal kenn du ko liggéey dañu koy lijjanti wolof moom mi wax bi dafa bari parfois fu muy juumee ndax su fekkee ni tey dañu toll ci jamono boo nga xam ni li ñu miin mooy wut métier te métier boobu noonu ngay wut nga xam ni moom nga jàng dem benn ba spécialisé ci wala nga dem ba nekk ci professionnel nga xam ni métier boobu benn su fekkee ni amoo ci xaalis itam mën nga ci am loo sutur la woo mën cee am loo faje sa soxla waaye mën cee am tamit loo dunde yow ak sa njaboot ba doo taxaw ci pénc mi di tàllal loxo wala ngay yelwaan wala ngay diis sa soxla kooku warul diis rawatina nag ko nga xam ni mën na xawi sa sutura mu mel ni nag tey bu ñu seetlu ci wax bi ak solo si mu am loolu dafa ñu wan ni jamono bi ñu toll ñu gën a bari tey ci jeunesse bi amu ci kenn ko nga xam ni tey di nga jug dem pour jàngi métier lu tax ndax xam nga ni tey jàng métier dina laaj benn temps bi pour nga mën métier mi benn dina laaj tamit aussi benn patience bi pour métier mi nga jàng nga mën cee commencer am dara loo nga xamante ni war naa mën a faj say besoin mu mel ni nag tey jii ni gëm bi ndaw ñi gëm ni xaalis kenn toogatul di ko liggéey dañu koy lijjanti loolu moom moo waral tey ndaw ñi bëgg xaalis bu gaaw maanaam juddu léegi am léegi tekki léegi mu mel ni ñett yooyu nga xam ni tey moom la askan bi gëm jeunesse bi gëm ko te ñenn ñi nga xam ni aussi itam amuñu kilifa kenn orienté wu leen pour ñu mën a xam ni xaalis maanaam waruwaay la mais du akkuwaay maanaam l'argent dafa nekk loo nga xam ni dafa war a mën a ñëw pour jàppale la ci sa dund pour mu baax mais du xaalis moom ci boppam moo tax nit di dund ndaxte doomu aadama am na lu tax yàlla bind ko te mooy suñu boroom dafa bëgg doomu aadama suy dellu si waat ci moom
mais mu yëg ni mat na ko njaboot mooy ni maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di faral di wax ni bari na kuy dund ci àdduna te xamoo lu tax yàlla indi la ci àdduna bi mu mel ni nag seen nga bëgg alal bu gaaw boobu ak gëm ni tey xaalis boobu nañu koy lijjanti mais kenn liggéeyatu ko moo waral tey jii ni suñu jeunesse bi ñu bari di dugg ci lu ñu warul dugg. Imagine toi tey ñaata ndaw ñoo xëy tey jël yoonu géej lu ko waral bëgg a tekki bu gaaw ndax gëm nañu ni Sénégal gëm nañu ni réew mi gëm nañu ni àdduna bi dangay sonn ba dee mais mënatoo dagg benn buumu gàcc ñu gis ni tey ñi tudde muudu yi ñoo ngi voyage di ñëw ñoom ñooy war oto yu rafet yi ñoom ñooy tabax kër yu rafet yi en même temps ñoom tamit ñooy dagg buumu gàcce yi léegi te pourtant ki nga xam ni dafa voyage mën na am sax la mu nangu ba mu tukkee di ko sonn di fanaan ci mbedd yi di jug heure boo nga xam ni bu doon fii ci Sénégal la du ko jug di nangoo liggéey loo nga xam ni mën naa am bu doon fii ci réewu Sénégal la du ko nangoo liggéey muudu boobu xamoo nan la def yan métit la jànkonteel ba xëy tekki ñëw fii war otoom di dawal yow mi nga xam ni nag keene moom ba muy xëy yow booba yeewoo goo nga bëgg ni moom waru laa raw kut kaa kut li mu am danga koo war a am bu gaaw boobu nga bëgg te defagoo dara tax nga jël yoonu géej xaaroo yàlla baaxe la nga am visa yàlla baaxe la nga dem ci voie bu normal nga ni gaal ngay jël àggatoo Espagne dee nga ci géej gi jën yi lekk nañu la ndekkee nañu la reere nañu la mooy la nga doon wuti amatoo ko te sa dund yam na foofu mu mel ni nag bëgg xaalis bu gaaw boobu moo tax jeunesse bi tey ñépp jàpp ni tey ku tukkiwul doo tekki jeunesse bi jàpp ni tey ku jëlul géej gi jaar ci gaal yi pour dem mënoo tekki mbokk yi alal dañu koy lijjanti mais kenn liggéeyatu ko loolu daf ñoo yóbbee jeunesse bi tey ñu gën bari daw wuti yenn organisation yi nga xam ni ay organisation la yoo nga xam ni benn baaxu ci ndaw ñi tey jamono bi ñu toll duggal ci internet bi ci biir internet boobu noonu ngay dugg ci ngay gis ko nga xam ni fa mu toog fa lay toog di def ay live am te lenn rek la ci xaar mooy di fekk ay nit ñoo nga xam ni ñu yàlla baaxe lañu yàlla ormal leen ñu am lu ñu tekki tey ci réew te ñoom li ñu fat seeni dunde mooy fa ñu taxaw seeni caméra wër leen ku leen neex ñu dagg la saaga ku leen neex ñu sikkal la ku leen neex ñu toroxal la lan la ñuy xaar ci loolu pour am ci ay vues lu ñuy xaar ci loolu pour lan chaîne bi ñu nekk di ci def seeni live mën leen a andil ay vues en même temps mën leen a andil xaalis alal dañu koy lijjanti kenn du ko liggéey imagine toi tey ndaw yu bari nangootu ñoo génn pour dem faji pour dem liggéey lan la ñuy def mooy laal der di woote li ñuy tuddee wàllu sëriñ di wane ni ñoom ay jibaar lañu di nax aw askan amuñu xam-xam amuñu gëstu ku jóg ñun la kaay ma ñaanal la di naan xelu nit ñi tey jii nii di leen nax pour lan ngir bëgg xaalis bu gaaw ndax xam na ni jamono bi ñu toll li maam Cheikh di wax ni xalima li muy yàq ci réew mi jamono bi ñu toll amul dara loo nga xamante ni tey moo ngi koy yàq
moo tax tey ndaw ñu ko gis tey moo ngi lal deram su seetul wala taniwul ma ngay bind wala muy fas ndax jàpp ni tey loolu moo la mën a may xaalis. imagine toi ko nga xam ni yow feroo ij te fu ñu la fekk li ñu bind sax ci sa kanam mënoo ko diir nga dem ci photocopier bi photocopier ko ku ñëw seet si la nga yëkkati benn jox ko xamoo lan moo mën jariñ ak lan moo mën a gaañ nga xëy rek di détourner aw askan. loolu ma lay laaj ndax xaalis bu gaaw jar na ko? xaalis dañu koy lijjanti kenn du ko liggéey. daf noo yóbbe tey suñu jeunesse bi ñu ci gën bari daw wuti li ñu tuddee wàllu banditisme nga xam ne tey ndaw ñi lenn rek a nekk ci seen xol mooy ku ñu gis nga tekki di war oto bu rafet donte sax Serigne Moustapha Sy détaillé loon nañu jàngal ñu ni baatu tekki du alal. tekki mooy ko nga xam ni la war a nekk ci dënnam ci leer nekk na ca, la war a nekk ci yoonam ci xam-xam nekk na ca, la war a nekk ci xelam mu sell nekk na ca. kooku mooy ki tekki te mooy ki nga xamante ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. mu ni ki tekkiwul mooy summa radadnaahu asfala saafiliin te mooy ki nga xamante ni tey yàllaa ngi doon xaar ci moom mu nekk nit ko en valeur tey ñu di ko xool mais gis nit dafa dugg ci ulaayka kal an'am te mooy ko nga xam ni soo ko nattee da ngay yëg ni moog rab yi ñoo tolloo même pied d'égalité. imagine toi tey suñu jeunesse bi nga xam ne leen rek a nekk seen xalaat mooy ku ñu mën a faat pour jël sa alal, ñu faat la pour jël sa alal. jeunesse boo nga xamante ni tey leen rek a nekk seen xalaat mooy tey jii nii ku ñu mën a rey la pour jël sa alal, ku ñu mën a agressé dañu lay agressé pour jël sa alal. jeunesse boo nga xamante ni leen rek seen xalaat mooy ku ñu mën a sàcc la jël sa alal. jeunesse boo nga xam ne leen rek mooy seen xalaat mooy ku ñu mën a triyande la pour jël sa alal. ñaata yoon ngay gis ko nga xam ni oto ba muy dawal, kër ga mu dëkkee, xaalis ba mu am ba tax ñépp di ko nawe, moom xam na ni saa bu tëddee conscience am du tranquille ndax xam na nu mu lijjantee alal jooja nekkul ci yoon wu lew, du ci yoon wu baax, du ci yoon wu yàlla gërëm, du ci yoon woo nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko orienté. bu fekkee ni tey jii nii alal dañoo bëgg mu gaaw ndax dañ ko war a lijjanti kenn xaaratu ko, moo ñu jural tey suñu jigéen ñi nga xam ni yàlla daf leen a jox valeur, yàlla fonk leen, respecté leen ndax jàpp ni li mu gën a fonk te mooy doomu aadama ci ñoom la ko yàlla di jaarale. yàlla bëgg jigéen booba nekk yaay, jigéen jooju nekk école te jigéen jooju noonu moo jël yaramam def ko butiku mbagg di publicité boppam di jaay boppam. lu tax mooy ndax alal ju gaaw la bëgg te alal kenn toogatul di ko liggéey, dañu koy lijjanti. mbokk yi, alal dañu koy lijjanti kenn du ko liggéey moo ñu yóbbe tey ci àdduna boo nga xamante ni ku ci nekk koo mën a triyande danga koy triyande, ku ci nekk koo mën a nax danga koy nax. te pourtant nag bu ñu defee benn taxaw seetlu, alxuraan daf ñoo wax ni allahu yabsutu rizqa, allahu yabsutu rizqa. xam nga baatu yabsutu rizqa mooy suñu borom subhanahu wa taala xam na ni moom ni mu séddalee amam ci jaamam yi, mooy ku ci nekk yàlla ba mu la bindee la mu programme ci yow pour nga war ko dunde, pour nga war koo am, pour nga war koo lekk bala ngaa dugg bàmmeel di nga jot sa wërsëg boobu. kon lu waral yàkkamti gi ak bëgg a tekki léegi ak bëgg alal ju gaaw léegi? waykatu arab bi nee na sa wërsëg bu fekkante woon ni dafa nekk ci jëwu gaynde, ak gaynde li muy danger ak puissance bi ko yàlla may yépp du tee bala ngaa dee di nga jot sa wërsëg boobu. ma dégg ci maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu wax ni
kenn du dee te sa wërsëg jeexul kon nit ku ne bala nga dugg bàmmeel li la yàlla dig ci wërsëg di nga lekk sa wërsëg soo ko dugg bàmmeel moo tax nag lan lañu gis baatu xayli fekk lu ñoragul nga xayli ko mën naa neex ci début bi waaye nag mujj ga mën na naqari te tey yàkkamti bi nga xamante ni moom la ñu yàkkamti tax ñu di ko wute alal lan lañu mën jural mën nañoo jural benn ñu deewin gu ñaaw wala ñu am mujj gu jekkadi wala aussi tamit ñu am ci sanction suñu boroom wala aussi tamit ñu dund ay fitna yoo nga xam ne mënoon nañ ko bañ a dund ci suñu àdduna ñenn ñi sax mën nañoo dem ba xëy ñu tëj leen ci kaso ñenn ñi tey ci yàkkamti seen àdduna jooju ci lañ leen di làq jant bi ñenn ñi tey ci lañ leen di faat te loolu aussi même bu ñu ko wàccee ci suñu géewu politique tey ñoo ngi wax chaque jour rapport Cour des comptes loolu lu ko waral tey mooy même jeunesse bi sax dem nañu ba jàpp ni tey ku duggul ci langue politique bi yow waroo mën a tekki pourtant parfois ñu am raison ndax gis nañ ni politiciens yi tey mën nañoo wax ne ñooy war oto yu rafet yi politiciens yi tey jii ñi ñooy war kat-kat yi en même temps politiciens yi tey jii ni ñoo dëkk ci kër yu rafet yi nga gis koo nga xamante ni fii la lay romb démb ak bërki démb xamoo moom lu mu jàng mënoo ni kii am na benn métier lan nga ko mën di ko gis commencé naa taxaw di wax ñu di ko déglu di wax ñu di ko déglu tey ñu ne politicien la nga jikk saa ñaari fan ñetti fan mais nga gis ko mu am xaalis boo nga xamante ni yow mën nga liggéey at te xaalis boobu noonu doo ko am ñaar moo mën a nekk benn nga sàcc wala nga détourner kees moo tax rapport Cour des comptes yi nga nekk di dégg yépp su fekkante woon ni ku ci nekk gën nga ni xaalis ci boppam da nga koy ñàq mu jaral nga sonn dina la mën a may nga xam ni kon poste bi nga occupé ci sa wàllu politique la nga ciy liggéey da nga ko war a teg ci teguwaay te amul kenn koo nga xam ni la ngay liggéey di nga ko teg ci teguwaay sellal ko na nga ko war a sellale mu jox la benn xaalis bu gaaw bi loolu moom moo tax nag kon wax bi mat naa yaatal bu baax a baax mat naa jànget bu baax a baax te doomu aadama warul yàkkamti li la tax di sonn nga di ci ŋar-ŋari guddi ak bëccëg pourtant mën na am yow doo ko jariñoo ñaata nit ñoo commencé kër tabax ko ba mu nekk ay étage te keroog ba kër ga pare ci nga dem bàmmeel ñaata yoon la nit di xantewoo pour ni na jënd voiture bu rafet keroog jour bi mu ko waree ci la def accident ca la faatu ñaata nit tey ñooy mébét ba xëy ubbi benn entreprise keroog ba ñu ko ubbee daanaka seen premier salaire bu ñu ci am jotuñu ko jariñoo kon nag xam nga lan moo am solo mooy nga bàyyi sa bopp ak sa boroom te di ko ñaan mu lay orienté te nga xam ni àdduna bii yàlla daf ko bind pour doomu aadama te yàlla mi bind àdduna pour doomu aadama teel naa wan doomu aadama ni ko lépp lu nekk ci àdduna te war man jariñ dama ko bind pour yow doomu aadama nag su xamee loolu kon war naa bàyyi xel ni dara jërul mu koy yàkkamti ci àddunaam ñu jaajëfalaat bu baax suñu capitaine macha allah di ko gën jaajëfal di lancer benn message gën a bàyyi loo xel surtout jeunesse bi ñu gën a bàyyi xel capitaine lu tax ñu gën ko bàyyi xel ndax daf di ndaw loo nga xam ni message yi nga xam ni moom lay jàllale vraiment képp ku koy déglu dina la mën a am lu mu la mën a jariñ surtout ci sa dund ndaxte tey jii ni mën nañoo wax ni moom modèle la en même temps royukaay la ci jeunesse su Sénégal mais rawatina aussi tam ci àdduna bi amul benn passage boo mën a jël ci ay waxtaanam lu dul ni mën nga cee bind téere te pourtant ay wolof yu leer moom la lay wax wolof yoo nga xamante ni tey benn boo ci jël jànget ko càmbaraat ko mën nga cee tabax sa dund
ñu koy jaajëfalaat di ñaan yal na yàlla sàmm ko te laqal ko boppam fa yàq àggul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax